hey yow kara dindi déglu na may indi ci kaw nga bëgg ko mën ko bu la ci kenn dindi ceeb bi ñor na ak dugub bi na leen gubi ji na illeer yeeg ngoos ngoos yi ñëw ngir ñu mën a witi ji ci tool yi pop la ma di bay rap musique bi may way tàmbalee dàq seytaane fa la ma ne onge bilaay dooree ko ca kàddum buur daat fay teg bisi bilaay li jëma tool tudd woon naa coono git bëri woon naa waaye bañ ci kaw naa ña ma taxoonu jik sama coono fay ma mënu ma fàtte sama ginnaaw ñi ma jàppaloon maa ngi leen di gërëm sama naajo yàlla na mën a law sama or bañ a mel ni përëm sama ñaanu waajur ni ngelaw sama leerub tol daan duf la ndëm kam If not the World Bank and the IMF, international vampires sucking your blood till your last breath. From east to west they got us under control, so Babylon won't fall. But me and my brothers, we know what the whole scheme is looking like, cause hip-hop has served us as a light, helping us seek and understand what's the truth, while making you bob your head and raise the roof. ñi ci daaxi li ñuy dundee ñi ci tool yi ñoo ko ñappee li nekk ci réewum tubaab yi sunu maam yoo ko fa indi nasaraan bi amul jëmbët amul itam aada melokaanam bi mbàkkoo def ko sàcc mama Africa hip hop mën a ma seede rap musique di ko dogali kon bàyyi ma jugate lakkatu lépp la kàddëkk bi ndax doon ko yàggoon wut ci kaw rek bëgg na fecc lii di kara dindi la ma ñu fi indi samale nata giudiziata samale nata giudiziata farò con tale sita solo vedo l'imbola And politics, for they only got fakeisms and policies since 1960, messing up with the economy while you and I continue to suffer. Day in and day out, life is getting tougher and tougher. But who dares to contest? If you go against the system, you'll be imprisoned or hanged. Cause every government in Africa operates like a gang. No freedom, no food, no justice, no education. Plus the youth is unemployed. Many your life has been destroyed. They don't live anymore. It's the void. But here's hip hop to free your mentality. Not just something to sing and dance, but a mean to fight for equality. A way of life, a culture responding to our needs. It may be too late for us, but surely not for our seeds. Take it out.